mais bu ñëwee Adama Faye ak violence man gisuma tax ñu war ko wax te gisuma dégg non plus dégguma ko war a wax dégguma ko wax dañuy wax violence au niveau de Grand Yoff violence bi nag bi ñuy wax waa Khalifa Sall yi ak ñu ànd ak ñoom Barthélémy Dias ànd ak ñoom Bamba Fall ñoom ñoo attaqué woon cortège Youssou Ndour ak cortège ministre Mame Mbaye Niang ñoom ñoo ko attaqué woon boobu man vraiment maa ngi caravane à côté mais kon ñoom ñoo indi violence bi ñoom camp bi nga xam ne ñoom camp bi ragal bi camp bi nga xam ne amuñu programme bu ñu wax ak bilan bu ñu proposé ëllëg ñoom ñoo indi violence bi ñun ñu ànd ak président Macky Sall nekk fi benn bokk yaakaar ñun indiwuñu violence parce que am na lu ñu war a wax am nañu liggéey bu ñu war a wane boo amee temps nag boo amul temps pour matali li président wax doo am temps violence kon ñu indiwuñu violence au contraire depuis le début de la campagne ñu ngi lancé un appel pour que jàmm am wax naa ko ci télé yi wax naa ko ci réseaux sociaux yi pour jàmm am pour vraiment ñu mën def suñu campagne jàmm ku nekk war nga mën far fi nga neex far fi nga bëgg te nga def jàmm ñun nag indiwuñu violence ñu indi violence ñoom xam nañ seen bopp mooy ñu ragal daanu te incha allah dinañ daanu.